حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني ki nga xam ni yor na wérdi bi nga xam ni yor na wérdi warul sàkku lor kenn warul sàkku di lor kenn rawatina moromu jullit waaye itam war na fexe ba xaq bi nga xam ni dox na digganteem ak yàlla dox digganteem ak nit ñi mu moytu xaq xaq baaxul bari na ñuy dem seen dund yëpp ay àq jàmbur a nekk moo nekk ci seen kanam àq bi dox sa digganteeg yàlla mooy nga bañ a respecté julli bañ a respecté woor bañ a respecté génne azaka boo amee bañ a respecté boo amee aj màkk nga mën fa dem aji soo ko respecté wul yooyu sa digganteeg yàlla àq bi ci nekk respecté wuloo waaye am na beneen bu gën a dangereux te boo ñëwee fii Sénégal dañuy minimiser lool pour ñoom loolu du dara te bari na loolu ñu mu lor mooy àq ba nga xam ni moom nga seq ak ña nga dëkkal bu dee góor sa digganteeg sa soxna àq ba ca nekk bu àq boobu motul wala motaloo jarul ngay séntu yàlla ndax doo ko gis sax bu dee jigéen àq bi dox digganteem ak borom këram bu matul jarul muy séntu yàlla ndax du ko gis su loolu weesoo àq njaboot gi ñëw su àq njaboot gi ñëwee nga dëkkal ci kër gi ñëw bu loolu ñëwee nag nga soogay nag dugg ci dëkkandoo benn par benn waaye da ngay gis koo xam ne mi ngi dëkkandoom yëpp neen ku baax te fekk mi ngi dëkk ci di fitnaal waa këram da ngay gis góor goo xam ne mooy njëkk ci jàkk moo fay mujj te fekk mi ngi teg fitna soxnaam fitna bu rëy nga gis jigéen joo xam ne bis bu ne mi ngi ci daayira yi fekk mi ngi teg fitna borom këram kon bu kenn nax yàlla kenn mënul nax yàlla ku nekk na xool la koy jëriñ digganteem ak yàlla mu doxal ko yàlla mën na jéggal ku ne waaye la nga xam ni sa diggante ak sa moroomu jullit la moom moo la ko mën a jéggal sa moroomu jullit donc moo la ko mën a jéggal moo la koy jéggal yowmal xiyaam bare na ñuy taxaw daal di jooytu yàlla ni la ngeen seqoon ak man jéggal naa leen man koy jéggal naa leen li des léegi mooy seen problème yéen ci seen biir kon na ku nekk xam ni yàlla boo koy jaamu soo koy jaamu bëgg àgg ci moom dafa am ay teggin yooyu matal teggin yooyu nag bu ci matul mën nga wér di 100 ans te doo seen xadaratul ilaahi àq dafa diis te boo ko amee leen nit dafay mel ni koo xam ne dafa am lu ñu la sëf am na góor yu bari xam nga lu tax mënuñu àgg ci yàlla xëy ñu ameel seen soxna am na jigéen yu bari xam nga lu tax mënuñu àgg ci yàlla ñu ameel seen borom kër am na mag ñu bari seen àq njaboot moo leen lor ba mënuñu àgg ci yàlla am na kilifa yu bari àq taalibe yi ñoo leen topp ba mënuñu am dara ci yàlla am na ñu bari dëkk ci kër seen àq dëkkandoo yi leen wër ñoo leen tardeel ba mënuñu dem ci yàlla kon ku nekk na xool digganteem ak yàlla yoonu yàlla lu leer naññ yoon bu leer naññ lu jub la lu nit mën a dem waaye dafa am teggin yoo xam boo ko matalul soo gisul leer gisoo yàlla yéntoo Cheikh Tidiane seenoo yonent bi yaa tooñ sa bopp يا سيدي محمد الشيخ يا رام بورو مدينة شيخ يا سيدي محمد الشيخ يا رام بورو مدينة شيخ Toi ensemble vie est le seul remède pour une âme vivée sans écueil et la rédemption du cœur. Croire à Sangabi est le seul remède pour une âme vivifiée sans écueil et la rédemption du cœur.